jërëjëf mbokk internet yi téléspectateurs yi ñu topp ci Lou'Bess TV ak Salam TV ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar mbokki parcelle lañ toll bu nekkee parcelle nag unité 10 le roi des arènes fi la dëkk mais jamono ji yéen a ngi gis entre ñaari ndaanaan Pape Sarr Pikine El Hadj Diouf parcelle El Hadj ñu ngi lay nuyu di leen siyaar di leen sant di leen gërëm asalaamaaleykum di nuyu waa kilifa diine yëpp comme ni ma ko faral di defee rek di ñaan réew mi saa su ne yàlla na fi yàlla am jàmm làmb ji am ci jàmm ñu bëre ko ci jàmm Modou Lo am ndam ci kaw Ama Baldé ci jàmm ci lamb jooju la ñuy bëgg a ñëw El Hadj temps yi gis nañ Pape Sarr bu génnee rek danaan booy boobu noonu dëkk am na ñetti mbaar la dëkk nekk parcelle sa diggante ak Pape Sarr lan la Pape Sarr man ñetti mbaar laa dëkk déggoo ma la juddoo fa yoroo fa jàngee école 10 gis yaa may dégg man ñetti mbaar laa dëkk juddoo fa yoroo fa jàngee école 10 daxoon fa jàng parmi les élèves brillant ci laa bokkoon Pape Sarr man du ma woowee mais tamit ku woo jiw goxum soow dañ ci tax rib diw ci nim ciy réeku ci sama caay ku ci dugg kilo yamb nga ciy fekk xam nga kilo yamb mais lan la bëgg Pape Sarr dama laaj yow yaay kan damay seede rek am na waa joo xam ne 1971 la am na 53 ans amul jabar amul dara Pikine amu fa dara dama tudd turam nag benn doom buy crise la am kooku Mor du musa wax ak moom ci àdduna sam papa dafa ne ma nit bu la tooñee da ngay gëstu xool ba xam sa nawle la man li ma la wax ragalu ma li ma la wax xool amuñ seen may xalaat parce que benn maa la dax a wax ñaar maa la dax maa la ëpp jot bon boo woowee ci vitesse dama lay woo ci long champ mais moom nee na fu ngeen dajee sa yaramu neen di ko gis ah voilà ah léegi góor jigéen la góor boo ko futee loo koy def jigéen la ñuy futi man su may futi wóoyu laay futi man gentleman laa man dama bëri ay fans gis nga ay dégg man boobu Pape Sarr Pape Sarr Pikine la dëkk te maîtriser wul Pikine man waxuma la Pikine mais dama maîtriser Dakar Ndiaye il est composé de 52 communes nee naa la man du ma Pape Sarr gis nga ay dégg Pape Sarr xam na ma xam naa ko bu baax fu ñu tase avant combat bi dañ daan waxtaan ci Modou Lo Ama waaw nee na mu lay ñaagal di tibb ci poste di la jox te Pape Sarr daa lu ma may mais moo ko te Pape Sarr daa lu ma may man amu mag aw warak maay taadu carte baba ñoom lépp lañ ko laaj man aw ma doomu abel manqué aw ma jabaru coalition xanaa déggoo ma man la tey ay teelante daamale bi bokkuñu aw ma doomu abel manqué aw ma jabaru coalition déggoo ma de Pape Sarr day jaam fit biir Pikine yàgg leen fa tase yàggatul dañuy dox ba bëggante ma ak moom gërëm tous du ma ko def mais yaa ngi dem Pikine ah man dëgg ma sama papa am fa kër nga ma yaa ngi def Pikine lan lay laajte wala ngay leer yow ah Pape Sarr dama ëpp tous Pikine nga am ay Pape Sarr waxuma la Pape Sarr keneen ak kenn kuy wax sax ëppoo ma dara Pikine Pikine autorité fa dëkk mën lañ gën a xam ko Pape Sarr ah xam nga loolu yow. alors léegi bu ñu ñëwaatee ci li nga xam ne préparation combat bi naka ngeen koy waajalee yéen waa Parcelles surtout. combat bi ni ñu koy waajalee comprendre nga exactement xam nañ koy waajalee. fii amul lu ma ciy ruux wala lu ma ciy man la summaay nee naa la man Pikine laa dëkk ñetti mbaar fa laa juddoo ñetti mbaar mooy sama ASC ñëpp xam nañ ko Modou Lo mooy sama mbër Abdou Salam Mbaye dama ko def mooy sama politicien moom rek yaay toog bu réew mi toog mooy kenn Pape Sarr bu ma ne ko maa ko Pikine doole booy dëkk Pikine yëpp doo ko xool ngeen wéy ku ci nekk 100 francs boo leen bëggee Modou Lo ku ci nekk dama wéy 100 francs sama numéro 76 927 90 49 pour wan ngeen ne Pape Sarr man maa moom Pikine booy dëkk Pikine laa wax de ak yeneen fan su ma loolu Or Sarr pour ne Pape Sarr waxuma la Pikine mais Dakar Ndiaye maa ngi popularité yow dama dof yow wala nga am kala bu essayé waaw dama dof dama dof looy tàggatoo gars yi. yaa damay tàggatoo gars yi xoolal gars yi xamee wu mel ni sax c'est que lii lamb la woon rek ñuy spectacle comprendre muy défendre Ama Baldé may défendre Modou Lo man ku ne xam na man maa njëkk a wax ci mbir freestyle ci Modou Lo mais Sénégal loolu lamb ji loolu téléphone sox bu la wooyee da woo teg Sénégal allo sapeur bu ñu amul loolu duñu fay lakk sones bu amul loolu kër duñu togg bàyyi taatal ak loola ma ne ko Ama lu Ama bax Modou Lo da koy ñeer ci fraction de seconde Pape Sarr lu mu bax mën naa koy ñeer man seul solidarité sociale le digne fils sénégalais dogoo moo de qui est la telle mille fois expérimenté que lui accepte comme on est et tu accepteras les autres Pape Sarr mais tu vas comprendre après une si longue explication qui est ce fan de Modou Lo